أحمد جو لقبه ملك النحاة أو ملك النحاة في تيه الذهاب. أحمد جو لقبه ملك النحاة أو ملك النحاة في تيه الذهاب. أحمد جو لقبه راء اللقاء أو اللقات أو فثيع البلخاء. أحمد جو لقبه سلطان العارفين والكتاب تام. أحمد جو لقبه سلطان العارفين والكتاب تام. أحمد جو وذيق الزمان والأرض تحت الجو لا تحت السماء. أحمد جو وثيق الفرد السماء والأرض تحت الجو لا تحت السماء. أفيق بنبا يا قديم بحر نهر وبير والمريد نعر. بسم الله بارك برم توبا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. بارك برم توبا. kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara tey jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi di ñaanal bu baax ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa Basiir mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba li nga xam ne moom la fas yéene liggéeyal maamam ja ak Seyxul Xadiim mu eggale ko ci barkeb xasida yi. noonu lañ koy ñaanale it mboolem njabootuk borom Tuubaa gépp di ko ñaanal mboolem seexi Sëriñ Tuubaa yëpp. noonu la ñuy ñaanale it Sëriñ Abo Mbakke ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil Mbakke moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba li nga xam ne moom la fas yéene liggéeyal waajuram wa Cheikh Mouhamadul Fadal mu eggale ko ci barkeb borom Tuubaa. noonu la ñuy berale ak ñaanit sunu yaakaar yi tey ak ëllëg muy Serigne Thierno Diaw Pakha as sultaanul aarifin wa mixrafatul xaarifin. kon mbokk yi ñoo ngi fii tey ci pàkk bu sell pàkk bu laab di kër Serigne Ahmadou Diaw Pakha kër Serigne Thierno Diaw Pakha sultaanul aarifin wa mixrafatul xaarifin. ànd fi ak waa daayiratu as-saxir ñuy waajal bis bi nga xam ne moom lañ daan waajal at mu jot ñu ko daan def bu nu dëgmalee tabaski ñu leen koy fàttali te xam nañ ne sax kenn du ko fàtte muy santuk Serigne Ahmadou Diaw Pakha mi nga xam ne ku di ab jullit wala ngay am murit ameel nga ko ak cant mu dugg ci santuk borom Touba ga sant ga nga xam ne moom la ko borom Touba woowoon naan ko Ahmadou Diaw dem leen sant yàlla te mu koy delloo sant gi. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokki julli yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxal Basiir xalifatul aam di tariqatil muridiya ayyadahu llahu wa nasara. di ci teg Alaaji Abo Mbakke xalifatu Cheikh Mouhamadul Fadal ak njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal gépp di leen ñaanu ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. di wax ci ndigalal Serigne Thierno Diaw xalifatu Cheikh Mouhamadou Diaw Pakha sultaanu aarifin wa mixrafatul xaarifin di ko ñaanu mu yàgg fi lool te ànd ak wér. di leen wax ne jataay bi bu ngeen ko gisee nag bu ngeen gisee suñ jëmm yu xeebu yi ñu bari dinañ laaj lan moo xew waaye moom jëmmam ju màgg ju tedd ji koo gis rek dootoo laaj lan moo xew ndax moom jëmmam foo ko gisee rek liggéeyub sëñ Touba lay doon ak soññeb sëñ Touba ak loo xam ne ndigal la lu tàbbee kër sëñ Touba ñëw ci këram mu toog image sub télé boo ko ciy gis wala rajo nga di ko ci dégg kàddoom mooy liggéey bu muy soññee ngir sëñ Touba wala loo xam ne xalifa général de Mouride da ko digal yoonu Mouride wépp mu dégg ko di taalibe di ko digal ay taalibe may tax mu feeñ waaye bu dul loolu doo ko ci gis wala muy digal loo xam ne Serigne Touba fi bàyyi woon benn taalibe yi di ko def moom mu jàpp ne ci ña ko sëñ bi digaloon moom ci ña ko war a def ca la bokk moo tax mu taxaw di ko soññee loolu nag lii firnde ji mooy yëngutoom gépp ak dalam gépp lépp rek mooy liggéeyal sëñ Touba ba maanaam loolu nag buñ ko gee li arab yi naan laa xarwa moom du kiimtaan ci moom ndax
sëriñ Mat Jaw Paxa mi waajuram loolu ci moom rek la ko royee ndax sëriñ Mat Jaw Paxa biñ joxee ndigal ci jumaay njaareem ji taxawaay bi mu ci amee woon boobu taxawaay rek lay doxee ndax dale woon moom aw sasam kenn mënu ko bind sëñ Isaa ne ko kon waxal saw sas ñu dégg ko mu ne moom bis bi sëñ Bamba joxee ndigal ci jumaam ji ba koroog ñuy julli jumaa ji moom dootu fi jënd aw dàll dootu fi waxaale am mbubb dootu fi waxaale tubéy dootu fi waxaale mbaxana dootu fi takk soxna dootu fi waxaale lépp lu ñuy jaay lépp lu fi yàlla jox mu def ko ci liggéey sëñ Tuubaa bi moom nag ba mu tegee ab tànkam daataa tànk bay raaf sëriñ Thierno foofu la tegee ab tànkam moom fas yéene jëmal liggéey bi rek mosu koo teggi moo tax liggéeyam yi ngay gis muy mbaari xasida yi muy def ak jumaa yi muy taxawal lépp ci liggéeyal sëñ Tuubaa rek ndax moom liggéey bi sëñ Tuubaa rek ci nga koy gis doo ko gis ci leneen lu muy soññet sëñ Tuubaa doo nga tax loolu nag ci lay xëy di ci gont waaw liggéey bi sëñ Tuubaa moo tax nag kon bu ngeen gisee imaasam bi lii soññee bi dëgg daal mooy liggéeyu sëñ Tuubaa yi ñu daan soññee moo ko tax a toog nii koo ko gis ci loolu nga koy gis kon jërul laaj moom nag moom nee na mi ngi koy yëgal mboolem yoonu murid wépp di ko yëgal mboolem umma islam bi di ko yëgal mboolem jullit yi di ko jiital ci yëgle boobu mboolem njabootu xaadim rasul li tàmbalee Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada di ci teg soxna Fatija ba ci soxna Maymatu Soxra bàyyiwul kenn góor jigéen di ci teg njabootu Mamour Anta Sali Mbakke di tàmbalee Mamour Jaara borom saam ba ci Cheikh Massamba nee na bàyyiwul kenn di woo mboolem Cheikh si nga xam ne Cheikh Mouhamadou Diaw Paxa moo nekkoon ak ñoom kër Serigne Touba di sàkku ngërëm Serigne Touba bañ am ko ñoom ñëpp mi ngi ci woo ñëpp bàyyiwul kenn waa di tàmbali Cheikh Ibra Fall ba ci Cheikh bi mujjee Cheikh ñi ngi woo jabootu maam Cheikh Fall gépp bàyyiwuñ kenn di woo mboolem murid yëpp bàyyiwul kenn nee na murid bi njëkk a jébbulu ba tey ci bis bi ci waxtu wii ci minute yi ba ci seconde yi murid bu jébbulu léegi lii mi ngi lay woo ci bis bi góor jigéen mag ndaw bàyyiwul kenn di leen ci woo yéen ñëpp bis bi nag buñ tabaskee ba mu am juróom-benni fan la dëppoo fukki fan ak juróom-benn ci weeru tabaski yamonte la 16 wala la 15 ci weeru tubaab de juillet 2022 mi ngi ci woo ñëpp nag di ci woo mboolem jullit yi di ci woo mboolem képp koo xam ne soppe sëñ Mat Jaw Paxa nga mi ngi la ci woo nga teew ci bis bi nag danañ xëy fas yéene jàng alxuraan jàng xasida durus jàng def salaatu ala nabi def laa ilaaha illallaah fas yéene fanaane sant sëñ Tuubaa ndax moom lu muy woote lu ne sëñ Tuubaa la ci jiital bu ñëpp ne dañuy sant sëñ Mat Jaw Paxa waaye moom cant googu sëñ Tuubaa la ciy cant moom lay santale sëriñ Tuubaa kon mi ngi ci woo ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh bismil xadimi barke borom Tuubaa yaa xayra munsilin waqaa bi asbala wa xayra munsilin haba bi basmala salli bi taslimin ala man faaxa fi xalqihi wa xulqihi ittifaaqa sayidina muhammadin wal ali wa sahbihi fil ali wal maali kama bi kastaanza min seytaani wa nawaral xulubakal awtaani asalaamaaleykum mbokki muridi mbokki taalibe yi ginnaaw ba nu leen nuyoo di leen siyaara di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi sëriñ Thierno Diaw Paxa Sultaanul Arifin di ko ñaanal sëriñ bi yàggal ko lool te mu wér ba taxawaayam bi mu taxawee mu yàgg lool ànd ko wér naa li nga xam ne naal na ko yëpp rek mu yeggale ko naalaat yeneen àggale ko ànd ko waa kër si Ahmadou Diaw Paxa gépp noo ko koy ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool toogaayam bi yàgg lool mu ànd ko ñun di siyaare mboole murid yi nga xamante ñi ngi ci jotaay bi dañuy jël nuyoo bi ñu nuyoo yëpp rek di ko dugal ci ñi nga xamante ni ñooy suñu kilifa di suñuy jëwriñ di suñu sëriñ wàccee seen kàddu li ko tàmbalee sëriñ Moustapha Diaw ba ci sëriñ Abdoul Baax yi jël nañ sunu nuyoo bi nga xam ñu ngi koy nuyoo ñëpp rek dugal ko seen biirum nuyoo ndax matali na dañuy yëkkati kàddu gi ci turu daaira Assaxeer waa kër si Ahmadou Diaw Paxa daanaka comme ni ko sëriñ Abdoul Baax waxee rek kàddu gi moom bu jibee ku ci ne xam na li tax ñuy woote moo di sant Cheikh Ahmadou Diaw Paxa gi nga xamante ni waa kër Cheikh Ahmadou Diaw Paxa baaxoo nañ ko amal tabaski ba ci juróom benn fan ya moom la ñuy wax di ko jàllale di ko yëgle ci ci waxtu yi ci bis bii cant gi di am tabaski ba ci juróom benn fan ya ñoo ngi koy yëgal mboolem mbokki murid yi mbokki taalibe yi képp koo xam ab jullit nga rek ñu ngi la ciy woo ci turu daaira Assaxeer di ci yëgal mboolem daaira yi nga xamante ni ñoo ngi bokk ak ñoom gox bi ñoo ngi leen ko yëgal bu baax. daaira tarbiya bi
ñoo ngi leen ciy jiital mu di donga yi di ci jiital daaira bu mag bi Mahabbatul Abdou Khadim wirdi noo ngi koy jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi moom it di ko yëgal di ko bàyyiloo xel bu baax daaira Mahabbatul Abdou Khadim wirdi ñoo ngi koy yëgal bis bi di ko fàttali di ci teg daaira tarbiya muy dongay laxasaay yi nga xamante ni ñoo nekkoon ca daara ja ñoo ngi leen koy yëgal ñoom it waaye di ko yëgal ci waa daaira Miftaaxul Xuyur wala Maraam bi ñu bokkal gox bi ak waa daaira Miftaaxul Muna ak mbooleem daaira boo xamante ni ñoo ngi yow ñoo ngi bokk gox bi ñoo ngi la ko yëgal te di la ko fàttali te di la ci woo di sàkku sa teewaay ak ànd ak ñun bis bi ngir sëriñ bi ginnaaw bu ñu tabaskee ba am juróom-benn fan ya di woo mbooleem dëkkandoo yi ak soppe yi ñëpp rek ñoo ngi leen ciy woo di ci woo képp koo xamante ni ahlu xasida nga ñoo ngi leen ciy woo kuréeli ahlu xasida yëpp ñoo ngi leen ciy woo ci bis bi di ci sàkku seen teewaay ànd ak ñoom sant Cheikh Ahmadou Diaw Pakha waaye di ko dugal comme ci ni ko Cheikh Abdou Baax waxee rek muy sant nga Cheikh Ahmadou Diaw Pakha doon sant sëriñ bi ñu dugal ko ci biir sant googu di ñaan cant gi nag lépp mu nekk lu sëriñ ba nangu dugal ko ci biir sant Cheikh Ahmadou Diaw Pakha googu sëriñ bi gërëm ko mu jàllaleel ñu ko ñoo ngi wàccee foofu kàddu gi te tuubal mboolem murit yi ak kàddu gi nga xamante ne noonu ko yëkkati te tële ko lool. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Serigne Thierno Diaw Pakha di ko ñaanal ak yàggam bu baax a baax a baax barkeb xasida yi mbokk yi kon loolu moo nekkoon woote bi nga xam ne moom la waa kër Cheikh Ahmadou Diaw Pakha doon woote muy sant gi nga xam ne moom la ñuy sant te buñ tabaskee ba am juróom benn fan lay doon képp ku dégg kaddu yi nga xam ne moo fi jot a jaar ñoo ngi la koy bàyyiloo xel di la ko yëgal buñ mënoon a sol suñuy dàll dañuy sol suñuy dàll fépp fu ab jullit nekk rawatina ab taalibe dal na fay fekk nuyu la yëgal la ko waaye ku dégg lii nga xam ne matale na loolu lépp ñoo ngi woo ñëpp ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo féete ci bitim réew mu di waa diaspora bi buñ ci tuddee ku ci mel ne jëwriñ Alaaji Diouf ak jëwriñ Seexuna Jaw day yóbbaale mboolem taalibe yëpp ñoo ngi wàccee foofu suñu kàddu di ñaan ak fekke ak tal ci barkeb xasida yi népp nuñ ko daan dundalee rek bii di ñëw mu raw bii di ñëw mu fawxa bii di ñëw mu gën barkeb xasida yi barke borom Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf